Así, fueron fuerte la. City por un guillo guay. Uca banda caro. Si decide. Ah, ah, si de. Que muy srinzado. Rañeto. Ya por el condaulo. Si de, si de, si de. Yo no da lugar. So faque, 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 faque. Quien cupi un tajil con chubi. Samaraki. Dalala jama, jama, jama. Jama salam side. Take it, take it, take it. No, son. Yenu atama kunda. Yalna yalna nangunyan. Amin ya Rabbi. Take it, take it, take it. Yenu yidake bina. Ñu bay ko ba bi tim rew yalla yalla mi mo fi fi serigne sadou adiara du la tege ney fi ay ma de pegi nar lo sama rek dafa le ko serigne sadou param jamma jamana digulé ko. Kama fi ñu xamuma la serigne sali nga may téral sama yaakar gi lañ la tuddé serigne sali borom joro borom jaba na xabar dara le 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 mariadu senu gën fof serigne sali bako moy borom jama jama na eh. Boko moy yaakar salam yalla la bëgguna la adina ngi ni demal ma ngi ñaw la digi daan bu la jëlé ñap ñap ñam adina ngi yaw wal digi ko bo mu sango. Mbaga daw daw go adu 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 na kino bayi len men yi ngeen di sul ci armelia